bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen sunu mbokk yi ñu baaxoo àndal dellusiwaat nañ di leen ziyaare waat baax fas yéene wéyalu liggéey ci xasida muxaddimaat gi ñu nekkoon mel ne tomb bu njëkk bi weesu nañ ko tey ñu fas yéene dikk yéen ci tombum ñaareel bi biñ weesu dañ cee daajoon riim ci tey nag dañoo am yéene dikk ak yéen ci tombum ñaareel bi muy bëru bi ndax boo daajee boo riimee la ca topp muy bëru bi nag nañ bàyyi xel ci bu baax a baax ci ni ñuy bëroo muxaddimaat bu ko defee rek saa su ne rek ñuy bàyyi xel ci yaxub xasida gi ak yaxub daaj bi bismillah maal mustafa wallahu li muxlidun safwi wasixtu maal muxtaari billahi wahdahu alayhi salaama man bihi xan ma laxwi waaw mu mel ne ngir gàttal rek moo tax ma def maxal Moustapha wallaahu lii muxlidun safi waaye safi googu li ma ci jublu tax ma deltuwaat ci ginnaaw mooy booy waaj a bëru maam njàng bu suufee boo nekkee ci suuf boo demee ba war a jug baat bi ngay teg da nga ko war a gën a jotal wërta yem ak fi nga doon wàccee waaw xam ne kon safi googu da nga ko war a xëcc ba mu tegu ndax mooy tax booy jëlaat wa sixtu maxal muxtaari gi noyyu doo fa noyyu guy fis waaye bu fekkoon da ngaa ñëw daan ne maal mustafa wallahu li muxlidun safi booy jëlaat da nga naan da ngay noyyi waaye bu jotee rek doo noyyi fi mu toll xëcc boobu ak noyyu guy génn la te mooy tax nga am jàppandalu ñëw rek tibb wa sixtu bi ñu bàyyi xel tamit ci ne wasixtu mahal muxtaari billahi wahdahu foofu mooy tegukaay bi boo xasee ba ne wasixtu rek maam da ngaa war a dem ba hoo ba ne wahdahu foofu ngay tegee mooy fi ngay jotale masalan boo ne wasixtu mahal muxtaari billahi wahdahu gis nga njàng mi day oyof bokkut ak nga doon def naan wasixtu mal muxtaari billahi da ngay sonn ci diggante boobu rek li muy gàtt-gàtt da nga fay sonn kon dañu araf yi da nga koy tudd bàyyi ko fa dem boo ñëwee ba ci xab bi fi muy jeexe nag nga ñodd ko ñodd bu am maanaa waaw mooy ñëwaat ci alayhi salaama man tamit boo ne wasixtu mal muxtaari billahi wahdahu alayhi salaama man bihi xan ma laxwi alayhi salaama man bihi googu doo fa fi man gi waroo fee taxaw bu fis dafa war a ànd dem boo ne alayhi salaama man bihi doo ne alayhi salaama man doo ko defee njàng mi day najuwaat waaye da ngaa war a wax alayhi salaama man bihi xan ma laxwi saa su ne rek njàng mi day oyof ci yow oyof goo xam ne nii da nga koy mën a jekku man koo woy waaye bu diibee ci biir rek naan alayhi salaama man bihi xan da ngay sonn waaw bu ko defee bii tamit man nay ñëw lu mel ne alayhi salaama man gi am na beneen dikkin wu muy dikkee mel na nga ne alayhi salaama man bihi xan ma laxwi waaye lu ci nekk rek dox ci araf yi mooy tax ak jàppandal am ci loolu xam naa dañuy yemandi fii te ba jëmmi jamono te xam ne maanaam mbir mi nii muy demee nii buñ jàpp ne xam-xam la bu fi nekk waaye ak yaakaar ko jublu ñëpp jariñu rek moo tax ñu koy def di ziyaare ñëpp di jégul ñëpp wasalaatu wasalaam ala rasulillah